sama gars yi ci loolu nekk na mën naa leen xam naa ne mënte la lu xew lan moo xewati lomotif bu bees tàkk-tàkk bi yoon nag du Sénégal dañuy jéggi frontière dem fan fale ci Mauritanie. nga ni ma lomotif bu bees nga lan fan nga ni Mauritanie waa Mauritanie tamit yéen tamit xanaa xamoo leen ni Adamo vidéo bu mu jaba da koy dugal fale noonu. waaw bu bees tàkk xale bu jigéen boobu Tifa gis la tudd dëkk fale ci Mauritanie moom moo def génne benn vidéo boo xam ne naka sudul noonu man sax bi ma ko xoolee dama xam laa def quoi. waaw mi ngi noonu nag noonu la demee tegal foofu sa baaraam ma ñëw léegi Tifa ana nga asalaamaaleykum Tifa. asalaamaaleykum bandiraɓe asalaamaaleykum waa aduna on calminaama onon fof. Tifa yaa ngi nii dégg ayca yow lañ bëgg nga expliquer ñu cas bi nan la demee nan la gars yi def ba jot say vidéo yi. bon ko Tifa arno ɗo pour hannde leernande mon exactement ko dogate o wuro holto ummi walla holto ɗum so tawawi ummade fof min déjà min mbaɗa anndi hooram wonko ɓuranno bonde pourtant ɓuranno bonde so tawi mbeɗa lelde gorko comme min vidéo nan ɗo circule affaire uji bonɗi nan ɗo mbaɗe mais alhamdoulillahi rabbil alamin leldake gorko mi waɗani ko boni mais ko yoɗani tan. ñun ñëpp mu ni mi ngi leen di ziar ñun ñëpp mu ni moom lu mu def bonul parce que lan moo gënoon bon mooy ñu fekk mu nekk ak góor tamit mu yokk ci tamit mu ne ay vidéo yu bon xale jigéen yu bari ñu ngi koy def ci mais moom vidéo bu mu def tamit dara newu ci waaw parce que nekkul ak góor. peut-être ko hakkille cukalel nanguno kam walla ko cheytane bonɗo duñño kam yen wat kam fotani wadde. mu ne moom xelu xale rek moo ko jàppoon ak seytaane tamit moo duggoon ci moom loolu tax mu def genre vidéo yi. mais vidéo ji jinmi ko andini mon ummake yam min o gandi kam neɗɗo watta bone ha para rutto partage vidéo ji mum. mu yokk ci tamit nit du def lu bon ba pare muy partager ay vidéo am parce que moom vidéo bii du moom moo ko partage. holno kanko archita no wawi blanchir de vidéo ji kanko Aissata mi yo waɗi vidéo kanko e grande sœur makko ala kam mbiyan kam ɓe traiti kam cagga ɓe traiti kam di n'importe quoi mais mbiɗa sikkiran ko gonɗo dow o ko andi ko ɓuuri ko gonɗo less o andi ko. ñi ngay gis ci kaw noonu ñoom ñoo def lépp ñoom ñoo partagé vidéo yi. pour vous dire tan pour mi explique an mon ha leera ko village gonnomi téléphone am boni écran o rufi ala gonnanɗo ko nawru kam nakshot so wona kanko on paami noddumom téléphone mbimom allo Aissata wi kam nan mbimi téléphone am ko boni mami nolduma tel jaa muritel pewna kam téléphone am wi kam ala probléme a faami seydeji ne mbayno leydi. mu ne moom téléphone am bi dafa yàqoon bi mu yàqoon nag mu woo xaritam bi comme ça parce que instant boobu noonu dafa nekkoon di village mu envoyé téléphone am bi xaritam bi pour mu defar ko téléphone bi xaritam bi nag bu mu jotee téléphone bi daf ko defar ba pare o heɓɓiri o ƴetti téléphone o fewndi hawpare o yeehi galle mabɓe o partage hoore makko o naati e nder téléphone o yi hen vidéo ji o noddi kam téléphone o yiyan boy mi yi vidéo ji ma de mbimi alors o wi haydara tan o wone jalde mbi vidéo ji hoto envoyé ɗum hoore ma de o wima ma envoyé ɗum hooram o fii kulmo ko deƴ bu duggee ci biir téléphone bi nag mu gis ay vidéo am léegi avant muy partagé vidéo yi parce que dafa woo Tifa ba pare donc woowee nag mu naan man de gis naa fi say vidéo yow lan moo tax nga def genre vidéo yi moom mu jël Tifa ne ko bul partagé samay vidéo téléphone am ne artinde un jour ƴettim vidéo ji supprime léegi man bu ma jotaatee sama téléphone ma jël vidéo yi yépp ma supprimer ko ma supprimer lépp ci sama téléphone nag min kaɓi ça fait 2 semaines batto 3 semaines o genre noddami téléphone wiyama kam a yi vidéo ji ma circule oji avant vidéo ji circule o noddi kam ko téléphone o waɗi kam chantage wonde kanko mo blanche vidéo ji nde noddi mom téléphone nde mbiwom an ko mbaɗɗa ko wi ko mami andu kanko mi ɓuranimo wonde bandi chantage daal nee daal dina partagé samay vidéo léegi moom ma toog ay 2-3 semaines yooyu gars yi ñu commencé ma woo mu naan ma yow est-ce que gis nga say vidéo yu ko gars yi di partagé man yenn vidéo ak sama benn xarit mu yónni ma benn vidéo ma xool ma ne waa kon diw sañ na def lii min sa jogini kam ɓernde bonde tant pis pour toi mami alhamdoulillahi mi bonani ko mbeylu daneegu laamu ceer jogimi mi joga koyel toksir ko koyel mawguel jogimi mbeɗa hooli hooram. Tifa nag yokku ci man bonuma dama wóolu sama bopp man dama set waaw xëy na def naa benn erreur rek juum naa. d'accord kon cas bi nii la demee mais man li ma ci comprendre rek mooy yow nan ngay vidéo filmer say bopp genre vidéo yi nii nga koy denc sa portable léegi pour lan boo ko envoyé keneen léegi yow après looy doyee genre vidéo yooyu ci sa téléphone. exactement man ci sama jëmm bopp man loolu laa comprendre looy filmer sa bopp nga def yaramu neen nga filmer sa bopp ba pare nga koy denc sa téléphone léegi après looy doyee vidéo yooyu maa ngi koy laaj gars yi ngeen kii ko ci commentaire yi waaye Tifa nag vraiment bett nga ma trop. Tifa nga dake way non ala Tifa annen ɗum ɗin ɗum ɗon hor tagi découragé aɗanen e muñ nag Tifa jooyi jar ko bul jooyi def nga juum nga rek jàll na ba pare garawul ñun nag baal nañ la bàyyi li ngay def waaye bul jooy xale bi waaye xool ko mi ngi jooy waaye yow kii nunu ko naan xam bi bu neexee lan moo ci sa ndey yoon yow mënoo bàyyi li ngay def waaye yow non da ngaa soof waaye nag affaire am bi duuf na de